yéen ñi nga xam ne da ngeen a bëgg a jot suñuy publication fii ci YouTube abonné leen Diaw Mansour TV te bu leen fàttee laal cloche bi. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bokki jullit yi bokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaare di sant bu baax ci teew gi ñu suñ borom teewal ci bis bu màgg bi di bisu islaam di bisu yoonu murit di bisu nitu yàlla ku am cër bu mag ci boromam am cër bu mag ci Cheikhul Khadim radiyallahu anhu mi mu doon àndal ngir liggéey bu rëy bi nga xam ne moom leen sun borom dénk di bisu Cheikh Mansour di kenn ci ñi sun borom di wax minal mu'minin rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi lim doolenteeg boromam ca la nekkoon ba nim ko wuyjee seqoon ko ak Cheikhul Khadim radiyallahu anhu mi nga xam ne mooy rawsul wara di alxutbu rabbaani di kéemaanu sun borom ci kéemaanam yi sumboon yoonu islaax yoonu tajdiid dikk ngir yeesalaat islaam diinun siwa islaamihi laa yuhmadu inda al ilaahi wa bihi nujaddidu loolu la wax di dellu ci aaya ba sun borom naan inna diina inda al islaam islaam moomu nag moom la Cheikh Khadim radiyallahu anhu dikk doon yeesalaat ngir nit ñi gën koo fonk gën koo naw gën koo teg ci ni ko sunu borom santaane muy teg ko ci siraatu mustaqim waaye mu woon ay góor yàlla yoo xam ne ñoo àndoon moom ci liggéey bu rëy boobu bokk ca ña sunu borom tawfiixal ñu wuy si ko ca woote ba nag Cheikh Mansour radiyallahu anhu Cheikh Mansour di jàmbaar ndax bi mu dikk ci Cheikhul Khadim fekk na mu wata alquran waaye bi mu egsee ci sëriñ bi ba sëriñ bi laaj ko fu ngeen toll ci téere suñu borom bi ndax sëñ bi moom képp ku muy àndal dana laaj foo toll ci alxuraan waaye ba mu ko laajee da ne ko bi ma la gisee léegi xamatuma dara ndax cofeel gi ma am ci yow daa fees sama xol ba yëgatuma lenn lu dul yow kon loolu jeex ci cofeel te cofeel xam ngeen ne bokk na ci yi nga xam ne mooy firndeel iraada mooy firndeel ak jox sa bopp ki nga xam ne moom nga séqal ngir liggéeyal suñu borom subhaanahu wa taala Cheikh Mansour nag ku teel a jeex ci boromam la ku jeex ci cofeel gum amoon diggante ak Cheikh Khadim radiyallahu anhu ba keroog bi muy gis leen teg moom daa mel ne yëgatul woon fenn fu mu toll ci téere bi yàlla bi ngir cofeel gum am ci sëriñ bi radiyallahu anhu ngir leeru sëriñ bi fees dellu xolam moo tax bi ko sëriñ bi laajee dane ko yëgatuma xamatuma lenn lu dul yow rek laa yëg ci sama xol looloo tax itam sëriñ bi tabbu ko xéewal ndax daf ko daal di teel a wàcce googu itam nekkoon na kéemaan ñu bare bari ñu loolu jaaxal leen ndax dafa egsi rek diir bu gàtt sëriñ bi wàcce ko bi ko sëriñ bi wàcce itam mbooloo mu bari moo ànd ak moom laataa muy egg ca leen nga xam ne fa la jóge woon ngir jox boppam Cheikhul Khadim radiyallahu anhu kon loolu day firndeel nangu gu sëriñ bi nangu ak jox ak boppam sëriñ bi looloo tax bi mu yéemee mag ñi Sëriñ Tuubaa li mu wax mooy Mansour ndab lu fees la yomb naa fecc li kon loolu day wane ne amoon na cër ci suñu borom waaye Sëriñ Tuubaa la kenn xamut lu mu doon ba ku ñëw ci moom cër ba nga amoon ci suñu borom day mel ne dikke woo dara day mel ne ndabal kese nga andi waaye booy dellu itam dala koy duyal ba mu fees del leer ak wilaaya ba dootoo desu mën laa gam-gamle kenn ci góor yàlla yi noonu la def Cheikhul Mansour ba sëñ Mansour am ci moom cër boo xam ne moom moo ko seedeel boppam ci ay mbindam ne xussu bihi maa laa yaxusu xayri min jumlatil ashaabi duuna dayri am naa Cheikh Khadim loo xam ne ñi àndoon ak moom kenn amu ko ci wax na itam ñi àndoon ak moom bi ma ñëwee dama leen raw ndax wàcc gaaw googu mooy wane ne liñ fi doon wut moom teel na ko am sabaqtuhum turan li wajhillaahi raw naa leen ñoom ñëpp ci jëmmi suñu borom subhaanahu wa taala te itam waxaat na beneen raw gi lan moo ko waral nee na suñu borom daf maa defal tayyu nag mooy distance bu gudd ñu lemal la ko ci bu gàtt ay nit dañ fay ñëw am fay ñaari at juróom-ñaari at am fa fukki at te duñ yeewi ko duñ at jot ngërëmal sëriñ bi
moom mu ñëw fa am fa diir bu gàtt jot ko mooy suñu borom distance bu gudd boobu ñu fi nit ñi am moom daf koo lemalal ngir cër bu nga xam ne amoon na ko suñu borom ak wilaaya gi mu àndaale ci Cheikhul Khadim Cheikhul Khadim daal di koy tabb mu daal di fees dell mu boole koog mbooloo mu daal di dellu. noonu la nekk ak nag sëriñ bi ba fépp fu sëriñ bi nekk rek mook moo fa nekk Touba Njaaréem ba ni ko sëriñ bi joxe ndigalal mu ñëw fii ci bustaanul aarifina gi nga xam ne ci lañ nekk tey di fàttali ko liggéeyam bu rëy ba ci la ko sos ci 1913 jàpp 14 fekk si woon itam mbokkam ma di sëñ Mut Jaw Paxa moo tax mu ne min turbati nadam ila turbati nadam mooy ñëw naa ci suuf soo xam ne réccu naa yeex gay ñëw jóge ci suuf soo xam ne réccu naa yeex gaa jóge fa ndax foo jot ci ndigal Seyxul Xadim du yem ak foo nekkoon ci sa sobeelu bopp wala ci ndonal loo xam ne sa waajur nga ko jëlee woon kon loolu moo andi dikk gii mu dikk tu bustaan itam boo xoolee 13 ak 20 mooy juróom-ñaari at nag mbootu mu baree bari la ndax Seyxul Xadim ay juróom-ñaar dafa bari ci histoire am boo koy jàngat Touba ak géej gi juróom-ñaar ay tegal ay loolu lépp ay firnde la ba moom la seen Sidil Maxtaar gën a firndeel ci sooreeru jumaa ji def ko muy juróom-ñaar te moom itam xilaafaam gi ay juróom-ñaar da cee bari kon juróom-ñaar day lim boo xam ne sirru moo ci nekk. Cheikh Mansour nag loolu la am fii ci bustaanu arifina gi nga xam ne ci lañ nekk tey di fàttaliku dundam bu sell ba bis bi mu dëkkaaleeg jeeg boroomam te waxoon na ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaane woon boroomam ijaal xayra ayyaami yawma alqaaka defal ma bis bi gën ci bis yi may samay bis bi may dajeeg yow loolu la ko Cheikh Mansour ñaane itam ci xasidaam yi ñaan Serigne Touba itam bis buy dëkkaale jeeg boroomam sëriñ bi fekke ko waxdur mamaati la ñaan ci biir xasida yi maa ngi ñaan bis bu may wàcc di dëkkaale jeeg sama boroom na ko Serigne Touba fekke radiyallahu anhu moo tax bi mu wàccee sëriñ bi laaj lu ko ñu andi ko mu taxawul ko boppam waaxu ba ca barab yee ca njaareem rëdd ñu defal ko foofa mu seede ca seede yu rëy ne Mansour de li sëriñ borom di seede bu newoon ci xottu gerte itam mu am ci wàllam ne Mansour am na ci àjjana mbooy goo xam ne mbooloom mënu koo feesal kon la ma waxoon am na Sëriñ Tuubaa lu kenn amul ci ñi àndoon ak moom loolu gën naa firndewu keroog bi nga xamee ne wàcc na liggéey sëriñ bi taxawu ko seede ci seede yu rëy yooyu kon nag képp koo xam ne taalibe Cheikh Mansour nga war ngaa fedd sa laxataay war ngaa góorgóor bu baax teg sa tànk ci siraatul mustaqim ndax ni sëriñ bi doon dundee ak tarbiya noonu la doon dundee islaamam ju sell boole sharia ak xaqiqa ndax xam ngeen ne ci biir waxtaan yi ñu ngi wax ne moom da daan am buum goo xam daf koy takk ci goj ba roof ko ci boppam ngir guddi bu demoon bay jeyaarlu itam te moom du loolu sax du ko ci fekk waaye ngir fàggandiku rek a taxoon waaye saa yu defee noonu itam bu man koo xëcc ngir delloosi ko ci aalam mu mën a yëg deyaale gi muy deyaale ak boroomam kon loolu day wane ne moom jeexoon na diggam ak boroomam waaye noonu la jeexoon nag diggam Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu kon nag taalibe bu nekk bis bu mel nii bu ñëwee da ngay fàttaliku ki nga xam ne moom lañ koy defal fan la tegoon tànkam ci siraatul mustaqim nan la doon dunde ak taalibeem nan la doon sàkkoo ngërëmal ki nga xam ne moom la ko suñu borom booleel bu ko defee da nga ci mën a jëlee leçon yoo xam ne dana la mën a jëriñ ci sa dundu àdduna dana la mën a jëriñ sa alaxira dana defar sa diggante ki nga xam ne mooy sa wasila ngir la ñuy dabu ci wasila muy ngërëm nga mën koo am te loolu roy ñu baax ñi rek moo ñu koy mën a def kon ñi ngi sant baax di leen gërëm di sant ñi nga xam ne ñoo yore wàllu communication ci taaral bés bi ndax yi itam day tax ñi sori mën a xam bés bi lan moo fiy dox man fee jël itam ay leçons yoo xam ne ñi teew rubu man na nit sax mën na fee teew la ko ka sori di jëriñoo moom njëriñ loolu man na koo bañ a am kon nag ñu ngi leen sant bu baax di gërëm di ñaan yàlla gën leen a dooleel ba seen lii dem ba nekk télévision boo xam ne événement bi dañ koy mën a bokk ak waa àdduna yëpp ñu ngi sant bu baax di jox kàddu gi suñ mbokk di sëñ Cheikh Diop ñu bokk lépp bokk kër gi bokk Darou Khoudoss bokk jàngandoo itam yaakaar naa ne kon bis bi am na cër bu bëri bu rëy a rëy boo xam ne moom wëllëre la ci kër gi te itam kenn la ci biir daal jàppiwut boroomam ku wàll si waaye dafa jàpp koo xam ne dafa ñëw ci bisab boppam kon nag ñu ngi koy jox kàddu gi di ko sant ci teewaay bi ñaan suñu borom gën koo kàttanal gën koo dooleel gën koo yokk xelam ba li mu bëgg ci tasaare islam ak tasaare yoonu murit ba nit ñi mën a dund murit gi di ko dund ni ko Seexul Xadim bëgge suñu borom defal ko ci tawfiq ak taysir asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. aouzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim
Serigne Mourtala Gueye noo ngi lay sant bu baax te lay jërëjëfal ci sa kàddu yu màgg yu sell yi nga ubbee kon ñun dañuy sof foofu rek sunuy kàddu yi nag ni ko sëñ Mourtala waxee rek sëñ Mourtala Gueye dëkk bii di Bustaan Jaw di Bustaanul Aarifiin ñu fiy fàttaliku tey jii bis bi Cheikh Mansour Diaw dëkkaale woon ak boroomam Cheikh Mansour Diaw moomu nag li ko may lam am lépp bañ di ko fàttaliku war nañ koy waxtaane te mooy ak taalibe rek mag ñi nag li tax ñu war di leen waxtaane mooy saa bu ñu leen waxtaanee rek bu ñu siggee daañu am kersa ci soriante gu ñu soriante ak ñoom waaye daañu ci war a amee nag pas-pasu roy leen ndax mag ñi kat yàlla mañ doon jëfal ba tey moo fi nekk jógu fi waaye nag pas-pasu bañ doon jëfee ba tey xëy na moo des donte nag am na ñuy góorgóorlu di jéem ku jéem nag yàlla jàppale la kon na ñuy jéem rek sëñ Cheikh Mbacke new na kuñ munta jot am na waaye nag kuñ munta roy moom amut te ko roy da nga am lu bari sëñ Mansour nag dafa demoon ni ko sëñ Mourtala waxee ba muy dem mag ñi fees nañ del ak seen borom waaye daa am loo nga xam ne kenn amee koon lu may Cheikhul Khadim loolee xam ne sëñ Touba rek moo ko amee woon loolu rek a taxoon mag ñi fooxoon wuti sëñ Touba waaye bu doon jaamu yàlla seen borom sëñ Mansour ñoom ñi faar lañ woon njëkk ñëw ci sëñ Touba bu dee xam-xam amee woon nañ ko ba mu doy sëkk ndax bind na ba tey jàngale sëñ Touba ndax ba muy bind di wax ne taraahu fil kurama in anta tulaaxizuhu kal badri baynamu fa wallaahi nee na Cheikhul Khadim boo ko settantalee ci biir góor yàlla yi nee na moom day sëñ Touba daa mel ni maanaam koo nga xam ne ay biddiw ñoo fi nekkoon moom mu ñëw fenk doon jant ba kon ba mu demee ba mu duy ko leer moom xam ne kii mu demoon mooy kan waaye demoon na bu wax ne sëñ Touba mii de ku ko wujji da nga amee ñett da nga jub da nga mucc da nga am ngërëmal yàlla waxu ko nag yem ca daa dem mos ko ba xam ko am la ca sëñ bi mos itam la ca sëriñ ba amee fa loo nga xamante ni mu ko waxee léegi kenn ami fa wala ba kon ñu bari amee wuñ ko fa loolee nag la def tax mu waxoon ne daa ilallaahi fal mujibu lahu ridan wa naajil muhtadin ilallah sëñ Touba daal ku dem ca moom ba mu wootee ci yàlla dong mu la jëme kon taxoon sëñ Touba noonu ab murit dëgg wurta soxla woo fu mu mën a nekk lu dul jëmmi yàlla sëñ Mansour mi ab murit la woon ndax yàlla rek ko yëkkati woon ndax àll bii nu koy fàttalikoo tey mu ñëwoon fi ay jamono wóote na tey ak lool wóote na lool ak tey te dara andiwul loolu nag gën a jekku jaamu yàlla borom ak liggéeyal sangam ba sëñ Touba kon loolee kon la nga cey dégg kon mooy al ibada wal xidma mun ta ñàkk ci ab taalibe ndax liggéey ndax sëñ Touba kat waxoon na ñaari taawam ya sëñ Moussa al Karim ak Cheikh Abdoul Fadil yéen ñaar ñii képp ku leen jox boppam te mën leen koo jaamuloo ji yàlla mën leen koo liggéeyloo ji na ngeen teel a tàggoo moom fii ci àddina lu ko mooy da ngeen bett mu rëy ndax fa ngeen ne bëgg a tàggoo day fekk tàggoo ñoom wees moo tax ma ngi dañoo xamoon li ci liggéey sëñ Touba it am na ko ñu ne ko dama am ñaari soxla sëñ bi ne ko ñaari soxla yi mun ta faj day Ahmadu xamu ko te kooku waxagul soxlaam sëñ Touba ne ko soxlas àdduna su liggéey mun ta faj Ahmadu xamu ko soxlas àllaaxira ëllëg su jaamu yàlla mun ta faj it Ahmadu xamu ko kon sëñ Mansour kon dafa jàngale sëñ Touba ngir dimbali nit ñi waaye wan nañu ne nekk kat du ñoom kese it ñoo demoon ci sëñ Touba di ci jébbul sëñ Mansour ne ni jinne yi ak malaaka yi sax ñëpp a doon ñëw ci sëñ Touba di ko jébbal seen bopp kon moom nag ci doomu aadama yi la bokk moo tax mu dem jébbulu ji moo taxoon moo xam ne itam tatihi fi kulli saatin malaikatun wal insu wal jinnu muslimina lillah dañ doon jébbulu nag ngir yàlla kese ñoom ñi jébbulu ngir internet nañu boole taaliba yu bari wala oto yu bari wala dongo yu bari yu may liggéeyal déedéet yàlla kese lañ toppewoon sëñ bi moo taxit bañ ko liggéeyal ba sëriñ bi fay leen jeexaluñ dara fii ak fan jëm ëllëg te doy na ci fii bi mu fiy jógee di wàcc ab liggéey li ko tax a wàcc fii ab liggéey ndigalul sëñ Touba la ndax ndigalu ko fi andi woon waaye nag ay alxuraan boobu suñ borom di wax day te sëñ bi wax na ko ci tàmbali bi daa bokk ci mag ñi dundoon minal mu'minina rijaalun sadaqu maa ahadullahu joojee waaye dund na beneen aayit te sax boo toppoon kaamil bi sëñ Mansour Diaw aay yëpp la dund man laay wax xanaa dañ cee tànn yooyu rek kon hal adullukum day ala tijaratin tunjiikum min adabin alimin tu'minu billahi wa rasulihi bi amwali wa anfusihim sal xayru lakum in kuntum ta'lamuuna joojee sëñ Mansour Diaw def na ko ndax jëloon na alalam def ko ci yoonu yàlla jébbal na boppam yàlla jaar ko ci sëñ Touba mi buntam waaye nag joxe na alalam joxe na bakkanam itam alal foor na lool ci xol waaye bakkan nag moo gën a te doy waar ndax tabe ba tabe jeex tabe ci sa bakkan mooy mbir mi te loolu la ko defal ndax sëñ Touba ñett ko mas a demal soxna Aminata Lo dongaam bu jigéen ba 1892 la ko demal
Cheikh Ibra Sarr Njaañ wala réew sëñ Mansour Diaw la tege ci 1918 sëñ Mansour Diaw mi tege ci 1920 te loolee nettali nañ ñu ni ñu ko waxee fii léegi dañoo xam ne sëñ Tuubaa da ko ba mu ñëw mu ne ko Mansour Jibril alayhi salaatu salaam léegi la fi jóge Jibril ne yónnante bi ne yàlla seen borom ne kenn ci ñun ñett ñi ruu kenn war na cee dem liggéey li boromam ma des fi liggéey waaw dana kenn ci ñun ñett ñi war naa dem liggéey li boromam muy man Ahmadou mi wala yow Mansour Diaw wala Ibra Sarr wala Cheikh Ibra Fall sëñ Mansour Diaw ak taalibe ga loolu ku ñu ko waxoon kat mën naa am noo doxe waaye dane ko yow de sa ruugu sell yi nga xam ne moo nu génn ci lëndëm yi andi ñu defal ñu nii nga def su ma gisoon sax lii yóbboo dinaa xeex ak moom ba lor ko wala mu lor ma kon naka laay seetaane muy dem kon loolu moom du mën a ne ni ko Ibra Fall yaa ma gën a xam ne lim lay liggéeyal noppeegut xam nga ne kon kii gore na bu ko neexoon ne ko mën naa doon Cheikh Ibra wala waaye dane ko yaa ma gën a xam lim lay liggéeyal noppeegut kon war na sëñ bi ne ko doo dem waaye war na Ibra Fall di dem kon xanaa kon moom mooy dem moo fi sës mu ne ko man nag dimbali nga ma li ma la war a liggéeyal li ma war a liggéeyal yàlla sama borom sama diggante moom xam naa ne xamal nga ma ne dara desatu ci sama diggante yoonu sama salam dara desu ci sama diggante yow nag moo ma leerul sëñ Tuubaa ne ko sama diggante dara desu ci mu ne kon day mbàkke nay man mu ne ko demal waaj mu ne ko jekk naa demal waaj mu ne ko jekk naa kon mag ñi seen taxawaay yooyu doyoon na waar mu daal di koy ñaanal mu dellusiwaat ci dëkkam bii ba mu wàcceeb liggéey ñu ko Cheikhul Khadim wax nañ ne sax ba mu génnee sax sëñ Tuubaa topp da ko ay jéego ne ana Mansour ñu ne ko dem na mu ne Mansour de dem na rek mu ñëw nag wàcce fii nii ko xa sëñ Abib wax na ne fekkee na taxawaay ba sëñ bi li muy xat-xat nekk ci résidence surveillée wax nañ ne dem na ca denc ba fekkee ko seedeel ko bañ ko denc ba noppi dafa ne Mansour Diaw mii àjjanaa ki xéewalam de yàkkamti nañ ko daal ne suñu borom dana ko ganalee tey jii juróom-ñaar fukki yëkki xabban yoo nga xam ne benn buñ andi woon génn bi ci àddina te ginne mënuñu koo jeexal suñu la ko ganalee juróom-ñaar fukk daal di koy ñaanal àndaat ak mbooloo wax na bu duggee ci këru njaareem gi ab pënd wàcc fan yooyu bu bari am na ñu ne ñetti fan am na ñu ne benn bis waaye daal ab pënd wàcc na ba kenn mënut a liggéey bu pënd ba ndabkee mag ñëpp yeewandoo teemandoo ci sëñ bi teewandoo fi sëñ bi mu ubbee gis leen ne xanaa mbirum sama boroomam mee leen jaaxal ñu ne ko am Mbàkke loolu deenu jaaxal ba ñëw fii mu ne waaw Mansour ba ma ko seetalee sama kàddu yooyee ba mu àgg malaayka yi ñoo doon njëkkante jëmmam ya kenn ku ne bëgg a barkelu jëmmam ji njëkkante barkelu ci balaay këru àjjanaam mu ne seen gaawoon boo nag pënd mu agsi woon fii ci nun waa adduna nun far mënunoo gisante kon sëñ Mansour kon da nga ci dégg ne kon ku am ngërëmal sëriñ bi la kon daa mel ne kàddu yi xam naa bi ci des nag mooy kon nun ñi koy tuddoo ne ci kër gi tey ànd ak sëñ Cheikh Diaw buñ ko yéem rek yem ci nañ ko yéem sax nag naw ko waaye nag nañ ko roy gi nag mooy nuy tamit mag ñee ñu liggéeyal suñ neexaay bi ndax koo làmb poosam dara nekk na ci mag ñi seen poos yi dara newu ci woon te lu fa ñëwit du fa yendu sëñ bee moom lépp nun nag addunaa nu sonal mag ñi nag adduna mosu leen a sonal daa nañ wax ne ñun lu nu adduna sédde dañoo gën séddenu ko waaye nu séddunu adduna dara da koo njox sàcc ko ci nun borom dara ma loolu tax maam Thierno nee na adduna ñi sëñ Tuubaa defar nee na loo gis rek adduna am ko ci ñoom rek da ko koo sédde waaye moom sëkkuwu ko woon da koo njox sàcc ko ci nun nun na kon adduna mii bum nu fàbbi buñ ko xeebi nag ndax fi lañ ko fekk te fi lañ koy bat waaye sëñ bi laa ne woon na barab bu tàmbalee ci barab yem ci barab nee na gudd te nee na adduna am fu mu tàmbalee am fu mu yem Cheikh Abdoulaye ne la muy gàtt gàtt nee na yow doomu yaa gën a gàttati fi nga judd fekk ko fi nga koy bàyyi booy faatu nee na itam bi nga juddoo fekk ko fi li muy gàtt gàtt diggante boobu nee na man ngeeg tëligee gën a gàttaat ndax nag fi nekk lu yàgg doo man dara boo guddee fan yi da nga fi yàggaat dañ lay laddanti kon diir bi ngay man profitu ci jox ko sëriñ bi ni ko mag ñi defee woon bañ cee xeeb dara loolu buñ ko defee incha allahu buñ demee danañ am dara mag ñi nag ni ko Seex Ahmadu Njaay ngeeraan di waxe lañ am ci tuyaaba ji lañu yóbbu waaye jëf ji moom ak ka doon fay ba nëgëni mi ngi fi jógu fi maam Cheikh Fall ne woon na doom mbane bi Ibra Fall taaloon moom mag ñi dundoon sëñ Tuubaa mi ngi fi waaye nag ndax say wañ doon wuti ndax ñi fi des ci jamono ñu ngi koy wut ak nañ doon xambe ndax ña ngay fas yéenee xambe noonu kon yàlla nañ am pas-pas ba te jéem a xambe noonu wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu lu bari lool te di leen siyaara di leen nuyu ci turu sunu kilifa sunu sëriñ sunu yaakaar muy sëriñ Cheikh Diaw Mansour ibnu Baye sëriñ Diaw Mansour ibnu Cheikh Mansour Diaw ak mboolem njabootug Cheikh Mansour gépp kon ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaara di teew fii ci bis bii nga xam ne mooy bisu Cheikh Mansour fii ci bustaanu Arifin ñi ñëw fii di jël kaddu ci keesug sëriñ Daam Diaw ibnu Baye sëriñ Diaw ibnu Cheikh Mansour Diaw ñuy def su ñëwee ba siyaara
dañuy ñëw ci keesu sëñ Dame Diaw ñu dundale fi bés bi comme ni nga xam ne noonu lañ ñu ko sante noonu la ko lislaam bëgge tamit muy jàng alxuraan ak jàng xasida ak julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam noonu lañ nekk fii ci keesu sëriñ Dame Diaw kon ñuy wax rek ci kaddu ndigalu sëriñ Dame Diaw tamit ci la ñuy waxee moom la ñuy waxee ci kaddoom di ñëw ci bis bi rek nga xam ne bis la boo xam ne bis bu yéemele bis bu bari njëriñ la te it mën nañ ne bis boo xam ne ay xéewal kese la làmboo ndax ki fi newoon moo toll noonu te moo doon liggéeyee noona ndax dañuy wax ne moom kat ba mu liggéeyutoon ngir jëmmam joojee da doon liggéey ngir ñi nga xam ne ñoo war a ñëw ëllëg ndax xam nañ ne ëllëg jamono ji ni nga xam ne noonu lay soppi ko ak ni mu tëradee nga xam ne ku ci amul ndimbal wala say maam liggéeyuñ leen fàgguluñ la su boobaa mën ngaa jaar ci weneen yoon te kon dana xaw a doy waar kon Cheikh Mansour dafa bokk ci jëmm yooyu nga xam ne ñoo di liggéey yooyu nga xam ne danaan jaamu sunu borom jaamu gu tar goo xam ne néew na ci nit yàlla yi nga koy dégg ñu naan ñii liñ doon jaamoo sunu borom moom jaamu gu tar la ko daan jaamoo kon jaamu ko moom dañuy jàpp ne dañu ci doon fàggul ñun njaboot gi moo xam muy taalibe moo xam muy doom moo xam muy sët ñun njaboot gi ñun la doon fàggul loo xam ne dana yombal suñu mbir buñ ci accès moo xam loo xam ne danañu jubal pour ñu mën a aw ci siraatal mustaqim moo xam lépp loo xam ne danañu yombalal pour ñu mën a def lu baax kon jëmm jooju di Cheikh Mansour ni su koy nettalee rek nga xam ne àggoon na ci saa bu Musaa di taxaw di jaamu guddi gi da daan jël ak buum di ko takk ci kaw pujum néeg bi nga xam ne dafay bëgg saa yu nelawee rek ba ngëmeel dab ko rek su yëngatoo rek buum gi daal koy reccantal bu ko defee muy yeewu ngir mën a àggali guddi gi ngir ni mu ko bëggee xëy na sax nelaw gi maanaam daw ko def sax waaye nag xam nga ñoom li ñu def rek am njàngale la loolu dañuy wan ne niñ koy faral di nettalee maanaam yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam da daan wax naan bis bi set dana julli ci moom téeméeri yoon waaye lim maanaam lim bari waay gi rek la ci jublu waaye jublu ci maanaam lim boobu kon ñoom noonu lañ meloon gannaaw loolu tamit ñu dikk ci Baye Serigne nga xam ne jëmm la joo xam ne bu fekkee ne da nga ñëw ci wàllu sariya da nga ko ci fekk mu fees ko dell su fekkee da ngaa ñëw ci wàllu xaqiqa da nga ko ci fekk mu fees dell nit la koo xam ne sariya du ko jëm fenn waaye loolu nag mu ngi ko jëlee ci Cheikh Mansour nga xamante bi ne boo fekkee ne bépp dëkk boo xam ne dem nga fa fekk fa Baye Serigne sanc ko la nga njëkk a gis mooy taalub jàng nga xam ne day sukkandiku ca la Serigne bi waxoon ne in xiftum dem rek ne xajal gàcce faxa di moo jiital leen taxaluma xam xala xamal ci jëf loola nga xam ne moom la Serigne Touba waxoon moom lay jiital saa yoo dikkee ci dëkk buñ ne Baye Serigne Diaw dëkkam la da nga gis taalub jàng bi mooy moo lay njëkk gàttalu nga dikkati boo noppee ci loola nga dikk nag ci jàkka ja nga xam ne da ngay daal di gis fépp foo xam ne dëkk am na ko fa lu bala ñuy def dara la ñu njëkk a def mooy taxawal jàkk foo xam ne dañ fa jaamu sunu borom subhaanahu wa taala kon nga xam ne moom nit la woon koo xam ne sariya moom mënu koo jëm ci lenn te ne daan jaamu sunu borom bu baax a baax boo dikkee ci wàlluk taalibe tamit dafa lay yéem da ngay gis ne maam Baye Serigne dafay amuk taalibe ba maanaam da ngay xalaat ne sax ndax kii mi ngi ànd ak sagom ndaxuk taalibe waaye fekk na loola dafa am lu ñuy jàngal lu bëree bëri ci jamono jii nga xam ne toll nañ ci moo xam ci wàlluk yar moo xam ci wàlluk teggin moo xam ci wàlluk jëf ngir yàlla moo xam ci joxe sa alal ngir yàlla nga xam ne ni mu amee solo su ko defee yooyu yëpp daf na ko daan jàngal kon nag loola moo agsi ba ci bis bii nga xam ne ni mooy bisu Cheikh Mansour bi ñu nekk fi tey jii ci keesu Serigne Dame Diaw di ko fi màggale kon dañ leen di soññ bu baax taalib yi nga xam ne ñu ngi fii ci kër Baye Serigne Diaw di leen xamal ne kër gi këruk sariya la këruk lislaam la kër goo xam ne këruk xaq maanaam sariya xaq lépp la boole te it kër goo xam ne taalibi gu mat sëkk rek lañ daal jëf saa yoo leen fekkee ci lislaam da nga naan ñii lislaam rek moom ay nit sariya kese lañ waaye saa yoo leen fekkee ñuy jëf da nga naan ñiy jëf rek lañ man saa yoo leen fekkee ci joxe alal it noonu lañ def te xam ne joxe dafa nekk buntu boo xam ne buntu tab boo xam ne dafa bokk ci melo suñu borom yi kon nag loolu lañ xam nañ góorgóorlu bu baax a baax ci
kër gi te gën koo fonk te xam ne kenn ku ne am na fa sëb cër ne ñun nag sunu cër fan la ne mooy ci kër Cheikh Mansour Diaw ndax dañ ko waxee léegi rek Cheikh Mansour moo nu boole ci Serigne Touba Seyul Khadim bu toonu Cheikh Mansour xëy na mën nañoo bañ a bokk ci yoonu Serigne Touba mën nañoo bañ a xam kan mooy Serigne Touba kon buñ nekkee ay julit wala ñun nekk ci diine ji di ci góorgóorlu ak di ci nab na bi jëmi Cheikh Mansour moo tax kon kenn ku ne fa sëb cër neen na nga ca góorgóorlu bu baax a baax a baax yéen ñi nga xam ne yàlla dogal na seenum cër mi ngi fi ngeen góorgóorlu ci bu baax a baax a baax te xam ne lépp li ngeen bëgg wala lépp li ngeen yaakaar wala lépp li ngeen wut rek fii ngeen ko mën a amee képp koo xam ne bàyyi nga sab cër fañ la ko dencal nga dem feneen di soo demee tamit pour nga jariñ fa dana jafe lool kon nag li ñu leen di soññi daal mooy ñu gën a góorgóorlu bu baax a baax gën a yaraan njaboot gi gën leen a jàngal gën leen a nampatal ci taalibe gën leen a yokk ay teggin tey ñu xam ne Baye Serigne Diaw ca lool rek la ne woon ndigal lu ma sa ñëw dana ko jëf ba teg ci loo xam ne dana faw kàkk ko joxoon ndigal dana yiimu lool li daan ne nag waajal leen ndigal kon nag noonu Baye Serigne daan jëfe ci yoon woo ñu tegoon ñun doom yi Baye Serigne yëpp ci loolu lañ tegoon li tàmbalee sëñ Cheikh Diaw ma nga xam ne mooy xalifa bi ci yoon woowu rek la tegoo rakkam yëpp maa si ànd ak moom kon nag nañ góorgóorlu te gën a tàppe xol yi te xam ne day am ngeen royuwaay yu mat royuwaay ni ngeen xool ci njabootu Baye Serigne gi nga xam ne ñoom la suñu borom teg ci kanam ñoom day benn lañ soo yéen gisee rek dañuy mel ne ay doomi bàjjan ak ay doomi nijaay ñoom amuñu xejj amuñu seen ñoom saa yu leen gisee dañuy juboo googu nga gis ñuy def ko saa yu gisee ñuy tooñante dañoo bëgg njaboot gépp mel noonu ndax kat su fekkee ne maanaam wa'tasimu jami'an wala tafarraqu yooyu nga xam ne moom lañu suñu borom digal maanaam jàppoo leen nekk benn su ngeen ko defee rek saytaan ju mën ci yéen dara saa yu fekkee ne nag maanaam jàppoo amut su boobaate saytaan day am bunt ci yéen te it saa yu fekkee ne maanaam booloo googu an tàppoo xol yi ñëpp nekk benn su boobaa yërmaande suñu borom day gën di wàcc suñu kaw rek kon daal ñu ngi leen di gën a soññ bu baax a baax te di leen ñaanal bu baax a baax suñu borom defal leen tawfeex te képp koo xam ne yaa ngi ci barab bay daayira am fa wala nga xam ne waa kër Cheikh Mansour na nga leen nemmi ko ci su ko defee ngay déggante ak ñoom bu ko defee ca la ñuy nekk nga nekk ca ndax loolu mooy sa njëriñ tey mooy sa njëriñ ëllëg mooy li lay yombalal lépp loo xam ne yaa ngi koy sakk kon daal ñi ngi nuyu ñëpp di nuyu ñi nga xam ne ñoo yor programme bi di nuyu waa programme ñi nga xam ne ñoo ko yor ñëpp ñu ngi leen nuyu bu baax a baax te di leen sant bu baax a baax di tuub bu baax a baax ci kaddu yi di xam ne kaddu yi ndigal la rek ndax sëñ Dame Diaw moo ñu jox ndigal rek pour ñu sànni ci ak kaddu waaye wax dëgg yàlla ñoo ngi tuub bu baax a baax te di leen siyaare baax di ñaan suñu borom bi nga xam ne dara taw ko lépp lu fi waay sàkku rek yàlla na ko am lépp lu fi waay wut si tamit yàlla na ko am ñu ngi ñaan suñu borom bi nga xam ne dara taw ko mu faj aju yëpp barke sëñ Tuubaa wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yéen ñi nga xam ne da ngeen a bëgg a jot suñuy publication fii ci YouTube abonné leen Diaw Mansour TV te bu leen fàttee laal cloche bi